yoo xamante ni yu dang lay doon de waaw waaye nekkut ay yéeg wàcc rek de waaw ay yéeg wàcc moom. sëñ bi yaa may daaj. ok am na loolu ma lay wax rek waaw. jërëjëf gis am na laalo rek. waaw ok nga wàcc. loolu nag da nga war a faju ji. bul fàtte ne tim doomu aadama dafay feebar. dëgg la maanaam bul fàtte ne sëy maanaam benn cër la. cër yi comme ni loxo di méttee. ni tànk di méttee. ni bët di méttee noonu la xawra di feebulee moom it. léegi nag bu ko defee nag dafa laaj jóg. traitement bi. léegi nag boo ñëwee. ñun moom am nañ dragon boo xamante ni naturel. moo na supp ba. moom laa la wax dragon bi. mooy bi ngay àndale ak supp bi. dragon bi supp bi. kooku moom bu naturel la képp koo xamante ni jël na ko. kooku moom wàllu sëy moom. dootoo ci amati benn problème. waaw dootoo ci amati benn problème. macha allah temps bi ñu joxoon ci temps bi sax xam naa ne que li ci des bareetul. wax dëgg yàlla dañuy am mbégte di waxtaan ak moom ñu mën cee dem rek très rapidement pour gën leen a fàttali numéro téléphone bi moom mooy 77 346 90 00 fii ci diwaanu Mbour mi ngi nekk fii nga xamante ni moom mooy onkat ku ñëw ci pont bi rek nga woote fële ci diwaanu Dakar mi ngi nekk Sacré-Cœur 3 VDN ba ci cimetière chrétien rek boo woote ko ak moom mais am na ci loo xamante ni tam ci wàllu sëy yi bëgg a sëy mu jeex wala mu jafe ci góor wala jigéen te am ay rëq-rëq yu bari yoo xamante ni rab moom moo koy indi léegi rab à proprement parler buñ ko doon jàngatal lan mooy rab naka lay manifester ci nit ak lan la mën a gàllankoor ci nit. waaw xam nga rab li mën a gàllankoor ci nit ki bari na ndax rab dafay bëgg comme yow ni ngay bëggee rab dafay bañ comme yow ni ngay bañee ok comme noonu la boo xamante ni maanaam jëmm la joo xamante ni dafay bañ comme yow ni ngay bañee day bëgg comme yow ni ngay bëggee imagineel tey jii nga gis jigéen boo xam ne dafa am maanaam dafa rab bu ko topp nga ñëw gis ko bëgg ko nga daal di ko takk te fekk na rab bi yow moo la jiitu ci moom ndax am na rab yoo xamante am nañ ñoo xamante ni bi ñu juddoo la rab di takk sagar ci ñoom maanaam takk sagar ci ñoom ok léegi yow nag nga ñëw kooku dina def pexe bu nekk pour doo ko takk bu yàlla defee nga am ñaan def say ñaan ba jot ci mun na la waa baax na xam nga fu ma lay xaaree mooy ci côté sëy bi dinaa téye sa awra ba doo man ci moom dara dinaa téye sa awra ba bu doo man ci moom dara loolay tax boo nekkee ci biti wala bëccëg bi wala moment yi nga xamante ni bon wéetu leen soxla woo ko waaw soxla woo ko sa xel day nekk ci moom boo demee ba war a yegg ci moom mun na la du fi dal kon loolu dafay am te loolu mën nga ko xam sax si sa ñaari jabar da ngay gis koo xam ne rab daf koy topp am koo xam ne rab topp ko nga gis ne boo demee ci kii da ngay gis ne yëpp day sotti mais boo demee ci kee doo dem léegi nag bu ko defee rab dafay diaboliser nit bu ko defee nag ñi naan non aaw bee ko liggéey wala ñaareel bee ko liggéey maanaam dama lay xaar mais teewul ne nit ki mën nga koo takk xala ba du mën a sëy loolu mën na nekk nit ki mën nga koo takk xala ba nga xamante ni awraam dootul jogati waaw loolu moom mën na nekk ok mais yooyu yëpp mystique la mooy li ma la wax mooy liggéey mais bi mu ci mëntu doon moo xam bi nga xamante ni nit ki rab moo ko def wala bi nga xamante ni nit ki liggéey moo ko def saa bu ñëwee ci ñun mën nañ ko dindi te et puis itam dinaa ci am lu ma ci baaxee nit ñi gis nga awra boo bëggee doo am problème ci wàllu sëy dama lay wax da ngay fexe ba ut nefere mbaam ngonk xam nga ko mooy mbaam xamante ni dem na ba màggat dëgër ñu naan ko ngonk ok képp koo xamante ni da nga sentir ne yow dañ la takk xala te ñun mën a góor yëcc si ñun man mayee naa lii képp ku ko mën a def nga def mooy da ngay ut furno boo utee furno nga boyal ko ba mu boy nga ut puubu mbaam ngonk nga def ko ci nga séendal ko sa awra mooy nga jël awra bi tiimale sax tiimale bi ci mel ni cuuraay waaw mel ni cuuraay noonu rek waaw kay mel ni ku koy def cuuraay waaw kay mel ni ku koy cuuraay te loolu sax bëgguwaat ndax dafay yokku day rëyal awra d'accord waaw day rëyal awra dina dem ba nga xamante ni sa awra bi dafay ngand moo tax képp koo xamante ni maanaam problème moom nga am ba loolu dal la rek may naa la nga def loolu waaw may naa la nga def neefara mbaam ngonk moom ngay nga suur ko ci sa awra waaw kay dina la jàppale ci bu fekkee takk nañ la xala bu fekkee dañ la takk en même temps dina la jàppale pour bu fekkee ñi nga xamante ni aussi yàlla bindee na leen xëy na ñu am boo xamante ni ni gënalul leen te amaana bu ñu sañoon am boo xamante ni nii dina gën a am jeex na kii quoi léegi nag yooyu baaxee nañ ko kenn na ku nekk nag boo demee ba xam ne nag yow mii kat jaaxle nga ñëwal nga seet si waaw
ci 77 346 98 00 mooy numéro bi nga xamante ni soo ci jokkoo rek ak moom di nga mën a am lu mu la mën a laay biir ci wàllu xam-xam waaye itam laayale biir ci lépp loo xamante ni moom moo taxoon nga jóg di Serigne Bara Sognane borom Barxuut fii ci diwaanu Mbour ngi nekk quartier bu ñuy wax onkat boo ñëwee ba ci pont bi rek boo wootee ci numéro yi di nga mën a agsi ci kër ga ñi nga xamante ni aussi ñi nga am ay traitement war di sangu dinañ mën a pare pour wax leen ñi leen jaratul ngeen di déplacé wu di ngeen mën a pare pour di jël seen ay traitement doxu siti la wala hémorroïde wala bu jë fekkee ni ko wàllu càngaay bi la aussi am na ay bërëb yu sell yu nga xamante ni am na ay ndaw yu sawar te man seen liggéey itam yoo xamante ni ña nga fa diwaanu dina fa nekk altine talaata àllarba alxames waaye itam lu jëm ci vendredi ak samedi weekend bi mën nañoo wax ne que mi ngi fii ci diwaanu Mbour dimanche bi moom dimanche bi ndax di nga noppalu non ñun moom amuñu noppalu wax dëgg yàlla pour ñu am ñun suñu temps yëpp su ma la waxoon ne la journée bi amul heure bu may noppalu maanaam heure boo xamante ni fekk nga ba ma toog di noppalu amul man daal sama noppalu guddi gi la waaw te guddi gi waaw guddi gi itam dee ko dégg naafale yi daanaka daal amuñ benn caaru noflaay bi daal wax dëgg yàlla moom ndax tamit adduna tim laa raxata fi dunya adduna moom amul benn noflaay ndax dimanche lundi bi ba jeudi ñu ngi Dakar te xam nga foofu la mbir yi gën a wulee ñaay duñ la may sa temps ok yeneen jours yi ci des mooy vendredi bi ak samedi bi ñoo ngi fii Mbour fii tim bu ñëwee gis nga mbir mi ni muy mel waaw kon ñun moom amuñ temps de macha allah léegi ñu ngi ci jeexital émission bi ñu nemmeeku ni que vraiment sollicitation bi aussi ci toile bi ci internet bi dañ lay gis nga ci ngay apparaître yu bari ci TikTok bi di laaye biir askan bi ci lu ni mel loolu laa bëgg nga jox ñu ci explication lu la ci dugal ak depuis kañ nga ci commencé gu et puis depuis nga ci duggee ak léegi lan nga ci gis ci wàllu ouverture surtout ñu nekk bitim réew ak lan nga doon jël mu doon buuña nga baax ko askan wi nga xamante ni ñu ngi seetaan waaw xam nga wàllu internet bi rawatina li nga xamante ni mooy YouTube bi ak TikTok bi bon dafa nekk loo xamante ni jàngale nañ ci lu bëri mais jàngee nañ ci lu bëri tim ndax tim li ci ëpp ci ñi ciy nekk ñu ci bëri ay ndaw la ñuy doon te ndaw yi dañu war a am référence te àdduna lu ñëw rek buñ ne nañ ko bàyyi nitu àdduna yi ñi naan nañ ko bàyyi nitu àdduna yi warul leen dem ci TikTok wala déedéet àdduna lu ñëw rek war nga mën a ànd ak moom pour jàngale ci lu baax comme yow lu baax nga am te yenent bi dafa waxoon na jottali leen ci man walaw aayatan donte benn aaya la yenent bi nee na na ngeen ma ko liggéeyal ngeen jottalil ma ko kon nag loolay tax léeg-léeg ñiy jàkkaarloo ko gars yi di leen defal ay waxtaan yoo xamante ni da leen di jëriñ fii si seen àdduna tim ba pare jëriñ leen ci wàllu li nga xamante ni waaye àllaaxira ndax li tax ma lay wax loolu bëri na ku si jëriñoo lu bëri mooy li ma la doon wax ci couleur yi dafa benn waay boo xamante ni ma seetaan sama benn live ci TikTok bi mu jox ma turam ma ne ko di ut couleur bu mel nangam nga di ko sol même atta boo demee bay tëdd guddi boo mënee am couleur bu mel noonu nga di ci tëdd même bu dee daraa la wala bu dee yére la wala bu dee looy sàngoo la nga di ko def mu commencé di ko def dañoo jékki-jékki mu dawal otoom ñëw ba sama kër ne mosuma toog ñeenti fan yoo xamante ni sëyuma ak rab dama amoon rab boo xam ne daf ma doon provoqué guddi gu nekk bu ñaari guddi ñetti guddi yu nekk dana ñëw sëy te bu ma sëy ak moom damay gis ne fan yooyu damay sonn samay mbir dafay jafe mun a kerek bi nga joxe tal bii ne ku ko am faru rab na déglu ma jox ko couleur mu di ko jëfandikoo mun na ma kerek laa tàqalikoog loolu kon loolu dama lay laaj loolu ban ñaata tiyaaba moo ci nekk ñaata tiyaaba moo ci nekk am koo xamante ni daf ne ma man dañ dimbale ma ne dinaa joxe benn cuuraay boo xamante ni dinaa joxe kenn ku nekk mu xam cuuraayam boo ma joxee sa tur dinaa la wax cuuraay boo xam ne boo koy jëfandikoo ka la doon dimbale dootul la dimbaleeti dina dem ba yow yaay dimbale waatam mais kenn dootul la dimbale moom it même chose loolu moo ko dal beneen bi si topp dama joxe benn liggéey benn iza zulzilatul ardu zilzalaha ma ne leen même bu fekkoon ne bërëb dañ fa def liggéey boo xamante ni liggéey ba xaddiim la xaddiim mooy loo xam ne am na fa junne at moo xam raba ko fa def moo xam ni ko fa saa boo jëlee lii ma lay wax nga bind ko ci iza zulzilatul nga suul ko ci liggéey ba nga suul ko ca kër ga liggéey ba day toj wala place wala boo ko defee si sa yaram lépp lu ci nekkoon ci liggéey day toj tey nii rek dafa am benn waay boo xam ne daf ma wooyee Louga mu ne ma wallaahi keroog ba nga ko waxee laa ko bind def ko mu ne ma fi mu toll nii may wax ak yow li may yëg ci sama yaram ak cawarte loolu laa la woo pour seedeel la ko kon dama lay wax ne loolu bëri na ak yeneen yoo xamante ni ay jàngale yoo xamante ni ñu ngi koy def ci mbir moomu li ñu si jublu nag mooy pour doomu aadama yi jëriñ te beneen bi ci gën a am important nag gën ci boobu moomu ci gën a neex mooy ñi nga xamante ni ay sëriñ lañ ay naxekat xam nga li ma la wax di wane ay mbir yoo xamante ni du dëgg yàlla dimbali ma am moyen dégg nga am YouTube am TikTok boo xamante ni lu ñu def
léegi mën naa ko wan doomu aadama yi ñi na leen lii du dëgg te su defee li koy vi ci doomu aadama kon loolu moo tax ñu koy def pour ñi nga xamante ni dañuy nax doomu aadama yi yow loolu am na bi ma ci gën a neexaat am na koo xamante ni dafa am benn waay boo xam ne dafa wane benn mbir benn béjjën bu mu def ci benn palaat maanaam benn ndëppal cin pare teg ndëpp bi ci teg cin bi ci safara bi daal di ko dëpp bi mu ubbee mu gis mu nekk ay béjjën ma wane askan wi yëpp wane ni mu ko defee ak lépp na leen dara du ci dëgg benn waaye moom ma woo Arabie Saoudite na ma sëñ Bara ma ne naa mu ne ma lii pexe mii mu ne def nañ ma ko ba ma jaay sama këru 100 millions. Allahu akbar. mu ne ma bi ma gisee nga wane ko mu ne ma bi ma gisee nga wane ko dama doon jooy ma xam ne lii su ma ko waxee su ma yaay mu dee mu ne ma wallaahi tallaahi lii nga wane nii nit def na ma ko ba jaayloo ma këru 100 millions kon nag li nga ciy gàggante mais nag dañ ciy jot ay menaces yu bëri ay menaces yu bëri dem nañ ci gendarmerie ba tey ndax gars yi da nga leen yàq nag dem nañ ci gendarmerie ba tàyyi da nga yàq seen affaire nag gars yi plainte nañ ñi dem nañ ci gendarmerie ba tàyyi dem nañ ci gendarmerie ci saayir ak ci baatin aussi waaw surtout lu ne man dem naa ba am sama benn avocat boo xamante ni daf na ma léegi sa numéro téléphone dañ koy wàcc sama cabinet pour liñ lay wax menaces yeeg yëpp ñun ñu mën ko jot pour mu nekk preuve yooyu yëpp wax na ma ko mais nag àdduna moom la rek àdduna moom nit ki moom li Serigne Cheikh waxoon rek li Serigne Cheikh waxoon nit ki doo dee ñaari yoon mu benn yoon rek ngay dee deexal ci jaasi wala nga dee ci noflaay rek mais dee la rek yaay tànn ku ci nekk nag yaay tànn naka nga bëgg a dee te lu mu ci munti doon l'histoire retiendra say njaboot suba bu ñu ñëwee ñu xam ne que seen bàyyi ci nii la génne àdduna ni ñu wax ne que xandoor bu demee ci waar rek wàcc na am nañu noo xamante ni nii jiyaat mun ko gën a rëy am ñu fi nekk dina xaate nga pare pour wax leen ñi leen dañu nax sama askan loolu jaamu yàlla mun koo gën a rëy en 30 secondes la ma doon say tàggu say kaddu tàggoo yu dul tàggoo waaw tàggoo bi de mooy am nañ mbégte ak kontaante trop ci daan naa sawar pour toog ak yow mais tey daf ci raw alhamdulilah waaw tey daf ci raw trop am naa mbégte am naa kontaante trop ci toog gi ma toog fii di ñaan yàlla seen bërëb bii yàlla na ko yàlla barkeel amiin yàlla na ko yàlla barkeel bañ dégg ko fi ñu dégg yeneen bërëb yu mag yëpp ci kàttanu yàlla ci barke alxuraan ñu ngi koy ñaan yàlla na leen ko yàlla defal di waxtim lépp loo xamante ni wax nañ ko bu dee lu jub la nañu xam ne ci yàlla la jógee mais bu dee lu dëng la na xam ne matadik doomu aadama bi ko doon wax la mais li ma bëggoon mooy mu jub wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu amoon mbégte wax dëgg yàlla ñun itam di la wax ni que à chaque fois dañ lay renouveler suñu mbégte ji toog ak yow ndax xam-xam bi ciy génn mais li ma ci gën a neexati mooy générosité intellectuelle bi nekk ci moom à chaque fois saa boo ko jigee mi ngi lay laay biir loo xamante ni nii yaakaar naa ne que suñu mbokk téléspectateurs yi aussi ñu ngi ciy bénéfice yow mu nekkoon suñu xarit di suñu sëriñ di suñu wëllëre di Serigne Bara Sougnane borom Barxuut mi nga xamante ni fii ci diwaanu Mbour mi ngi fi nekk àllarba mi ngi fi nekk vendredi ak samedi bu jot fii ci onkat boo ñëwee rek ba ci pont bi fële ci diwaanu Dakar ma nga nekk ci Sacré-Cœur VDN ngeen mën koo woo rek ci 77 346 90 00 gërëm ko waaye itam gërëm suñu mbokk téléspectateur ak internet yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan jaajëfal Oumar Ndiaye ma nekkoon ci régie bi di leen jaajëfal di ñaan ngeen di wéy di déglu suñu chaîne